ni dëkk si dëkk bi boole kook defar dëkk bi lañu wax Sénégal li fi nekk gëm naa ni ñoo ko moom te ku ko yàlla deful bi lay gëm naa ni mënuloo ko doon ndaxte président yàlla koy sàkk te dafa laaj doyloo Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Solidarité bi ñu wax ni am seddu ñun la ñu wéy ni président yow la ñu dénk réew mi waaye moom loo ko ndax ku bot bu ki xaj baw la nañu liggéey ci jàmm ñu bokk ndee bàyye nañu liggéey ci jàmm ñu bokk ndee bàyye suñu Sénégal liggéey la laaj luy jot jot na gannaaw dee ni président man tey ma jël audience may wax la li ma xam ni président man tey ma jël audience may wax la sama xel ndax wolof njaay nee na ki la abal bëtam fu ko neex ngay xoolee mbaamu nangu ko gàcci ngalaam suñu réew ci xeexu démocratie ci Afrika we say now duñu des gannaaw nous disons non aduna bi yëpp yaakaaroon ni ci élection yi Sénégal dina tàkk jërit waaye xeet wee bañ président yi dee kon nañu liggéey ci jàmm ñu bokk ndeeg bàyye yow la yàlla jox suñu réew yàlla bu yàlla tas ñu suñu yaakaar ci yow jëmal suubi sama réew mi suwel jëmal suubi étudiant yi suwel jëmal suubi aji ki feebar jëmal suubi bikaat suwel jëmal suubi militaire ndax yow sa wareef la sa wareef la ki la abal bëtam fu ko neex day dox di xool sa wareef la yow soo ko defee mooy li la war soo ko deful mooy li la war dañu bëgg président jéem ñu koo defal ndax sa wareef la yow
rafet su amul woon ñaaw